voilà foog naa ni mbokk internet yi Diaspora 221 kontaan ngeen danaa la suba ba léegi ñu ngi wër ci li nga xam ne rek mooy appelu Seydina Limamou Laye bi képp kuy teral maamam képp toog di màggal bés bi rek mi ngi dem ci yow tey nag ñu jàkkaarloo ki nga xam ne rek mooy Libaas Laye waaye Libson na ko xale yi gën a xamee borom tableau waaye borom bëtuur Libson nuyu nañ maa ngi lay fay bu baax a baax. di leen ngay si jàmm. maa ngi sant bu baax a baax. tey li appelu Seydina Limamou Laye nga préféré woote woo say xarit say naataango say nawle pour berndeel leen màggal bés bi. waaw xam nga ñun amuñu lu dul bés bi ñun suñu anniversaire bi ñu ko feete bàyyi nañ ko bu yàgg anniversaire Seydina Limamou Laye lañ am muy woote bu mu woote woon xam nga ni aji boo daay la ñu ngi ci 144 loolu dafa jiitu suñu judd donc bu ñu ñëwee fekk suñu maam bi ko def suñu papa la ñu ko def kon dañ koy def suñu doom ak suñu sët mu ko def quoi loolu kese la. loolu kese la lan moo tax nga préféré comme léegi méthode bi xale yi dañoo xewal foog naa ni képp ku ci tarixa bu nga mënti bokk rek bu loolu jotee màggal boobu jotee da ngay préféré toog sa ruq woo ko woo say nawle nga nekk xale comme ni ma ko waxee nekk ci milieu showbiz bu la nekkoon nga woote soirée wala nga woote leneen ak leneen mais chaque année dañuy gis mu yokk chaque année ngay woote li nga xam mooy appel aji boo daay laay. waaw xam nga affaire bi moom tànku kanam la amul tànku ginnaaw moo tax chaque jour bu ñu doon def benn def ñaar ba 10 xam nga boo xoolee daaw na la woon nii xam nga boo xoolee ay 50 ginnaaw suñu waa classe rek ñoo doon ñëw mais léegi ñëpp a ñëw presse bi ñëw ñëpp ñëw àdduna ñëpp ñëw ñu xam ne lii diine du ay fo tànku kanam la ñu gën a évoluer di gën a dem te Seydina Limamou amul tànk ginnaaw moo tax lépp luñ am rek lañ ko ci def après te day ñëwaat mooy loolu. première année bi ba nga koy commencé loolu defoon. première année bi sama papa laa jox 20 000 francs mu ñëw après gars yi ñëw boisson yi manqué ñu jël ay Sprite def ko ci ay cassage yu ndaw gars yi ñuy daw di daw dafa ree bi sax day cool ma di dugg ci kër yi voisin yi ñu jébal ma bool mu ñëw jox gars yi daw te amaana ñu ma ko jox sax ñoom xamuñu loolu mais après xam nga au fur et à mesure ngay gën a évoluer après di gën a dem xam ni. tey ngay rey di woote bernde di dressé di def lépp. waaw loolu fierté la sama mbégte la may xam ne ci li ma nekk lu baax la loolu lu bon la amaana du demee noonu kon tey dañ ciy kontaan quoi di ci teg ay pas di teg ay jéego di teg ay ray ay nag ay xar bëgg nañ bis ñëw ñu daanal ay gëléem ñëpp ñëw di dire ko case ba fii te incha allah day ñëw waaw. te incha allah day ñëw yàlla na yokk yow mi koy def di ko defaat première année nga commencé ko 20 000 francs ba tey macha allah nga ciy def ay millions et millions te aussi yàlla na yokk comme ni ma koy waxee te déwén heure bi yàlla na fekk ngay tanti Libson jamono ji situation réew mi na nga ko gisee en tant que sénégalais en tant que jeune en tant que nga xam ne yaa ngi nekk ci réew mi di liggéey di baywaat. waaw situation réew mi mooy li may wax rek di ñaan jàmm rek parce que genre bi si mel ni jàmm rek nga ci mën a ñaan ñu profité ñaan jàmm ci réew mi élection yi ñu pousse xam nga ñu xool ñu waxtaanee ñu xool ñu ko defalee quoi parce que dëkk bi xeex xaju fi boo xoolee bu ñu xeexee 3 jours dañuy arrêté waaw parce que xamuñu loolu donc nañ ko rafetal après mooy loolu jàmm ñu naan. ñu ngi lay jaajëfal. waaw fii la bëgg ñaanal yàlla na ko yàgg fekk. waaw amiin amiin te maa lay bëgg bu baax a baax wan loolu. appel li nga xam ne rek mooy Maam Limamou Laye maa ngi fii nga xam ne nag tubaarkàlla gis nga les jumelles ñu ngi nii muy Fatima madame Libson waaye muy Ndaya Bote Séri Kara Bote nuyu nañ la Fatima. fay naa lay si jàmm alhamdulilah. tey sa jëkkër woote bés bii nga xam ne mooy bési Maam Limamou Laye bi tey mu toog woote appel biir këram woote bernde woo ay xaritam ay nawle. waaw di si kontaan rek man c'est la première fois nag appel fekk ma fii ne Ndaya dafa def maam jëkkëru Laayeen donc c'est la première fois appel fekk ma fii mais kontaan naa si trop parce que gis naa teewaay bi nit ñi ma wuy si vraiment ça fait plaisir. lan ngay wax sa jëkkër ndax su ko neexoon mu jël alalam dugal ko feneen dugal ko ci ay caaxaan waaye at ba at lay woote li nga xam ne mooy appelu maamam. mais lu rafet la rek. vraiment man de bi ma ko xamee ba tey gisuma ko muy def si ay caaxaan si lu séré rek lay dox parce que moroomam yi bëri nañ fi mënoon nañ jël seen alal yi dem jël yére bu rafet dem ay resto yu cher mais moom si il préfère def ko si appel woote ñëw wuy si ko waaw kontaan naa nga toog sa doomu nday li ngeen fa yëgoo woo leen ko mais mu mel ay hôtesse seen xaritoo dëgg na. waaw de yàlla moo ñu boole vraiment parce que man bi ma sëy ñëw dama ñëw fekk si ko mais li yàlla di def gis nga ñëpp dañuy yaakaar ne sax xanaa ñoo bokk ndey ak baay waaw bëgg na ma jàppee ma comme rakkam man bi ma jàppee sama grande sœur waaw ma grande sœur mais yooyu ma grande sœur
voilà lu ma nekk ko vraiment ngay jaajëfal maa ngi lay jaajëfal ba tey li ma leen ko waxee léegi ci commencement bi ki nga xam ne rek mooy Ndaya Beauté kenn dootu ko présenté ci réew mi xale classe xale jonga ba macha allah chéri Kara Guissé Ndaya tey di appel Seydina Limamou Laye ñu fekk la fii nga xam ne mooy sa kër jëkkër sax laa koy wax ndax ku ne xam ne diggante Lipson ak Kara. waaw Lipson ak Kara moom ay xarit la wax dëgg fa yàlla ma xamee Kara yàlla maa ngi Lipson dañoo yàgg loolu yàgg na nekk sama nit bu yàgg fa yàlla ba yàlla def tey jii may sëy koo xam ne xaritam lañ kon loolu dafa gën a yokk dafa gën a rataxal diggante bi daal dafa gën a yokk macha allah tey mu woote ay berne teral ay xaritam màggal bés maamam bii la ngay wax Lipson. waaw Lipson li ma koy wax ko ci kaw ci kanam rek bu ma sa découragé na jàpp rek waaw ndax man defe naa moom Limamou Laye rek la bëgg te bëggul pour Limamou Laye xamal ne bés bu defee lii année bi ci topp affaire bi day gën a yor macha allah Ndaya jamono ji àdduna yëpp nee na Ndaya dafa changé depuis mu marié ba léegi dafa changé style Ndaya dafa diñ Ndaya dafa am classe maanaam ba nga nekk beneen Ndaya mu mel ni sa jëkkër dafa am lu bëri lu mu apporté ci yow. waaw sama jëkkër moom dëgg fa yàlla apporté na lu bëri ci man dëgg fa yàlla waaw parce que sama jëkkër bëggul yëfu manka bëggul yëfu fayda moom bëggul loolu lépp moom dafa bëgg ku baax classe su ma defee benn affaire sax boo xam ne waru ma ko def sax daf may woo ci néeg ne ma lu tax nga def li dafay dal sama kaw bu baax moom mañ ma xeer mañ ma dara damaa dama dem ba benn instant man su ma amee lu may def sax dama koy sóoraale parce que nit ku nekk da ngaa war a am nawle te moom sama nawle la waaw bëgguma tey bu toogee ci ay xaritam ñu koy xoolee benn bët waaw loolu mu mel ni macha allah jëkkër sa jëkkër mi lay cadré comme ni nga ko waxee mais jamono ji ñu gis Ndaya fii ay jaay mais léegi bu la gisee live jaay la wala nga nekk wane say produit wala nga wane li nga xam mooy sa marchandise mais léegi maanaam instant bi coow TikTok bi saf sa nawle jaaykatu diw yi wala ñenn influenceurs yi dégg ñu ci Ndaya ci suuf si. waaw loolu li ma ko doon def bu njëkk damaa bëggoon marqué sama empreinte léegi comme nag marqué naa sama empreinte ba pare damay daw génn parce que am tax am na yoo xam ne boo ci nekkee dañ lay miin te ku la miin rek da lay yàpp te bëgguma ku ma yàpp li ma gën a bañ sama àdduna ku ma xas ci internet commentaire internet wala mu xas loolu mën naa cee jooy parce que damay xalaat ëllëg samay njaboot buñ màggee bëgguma ñu ne seen yaay moo fi doon wax lii wala seen yaay moo fi doon def lii wala seen yaay moo fi doon def yëfu manka te bu dul dara sax damay sëy te kër gi may sëy am naa fa ay nawle rus naa def yu manqué yu ñàkk fayda yoo xamante ne ñoom dañ ma koy xoolee loolu tax ma reculé loolu moo tax nga rek ñu lay jaajëfal maa ngi leen di jaajëfal yi tamit kontaan naa guy gi sama xarit bi kii Soora guy gi bii li may xam na ko sax waaye ges balaa de saabel Ndaya boo dugal ba mu ne guy gi sama mbokk la waa nekk sama xarit guy gi dafa sama kii sama jabar maa jëkkëram dafa xale la ba léegi vraiment dëgg la laaj yaa sama jëkkër da nga yàgg moo tax soo ba tey mu may wax yow ba jël may xalaat yaa mi naa jóg ba nag man de sama rakk la dama am rek lu ma ci bëggoon a sànni loo xam ne bariwul te dañ ne nit buñ nee baax na ndax mbokk yaa ko wax te kii yaayam moo ma yar ba ma amee juróom benn at mën naa ne ndey ak baay lañ bokk xaw ma kenn yaayam laa xam ñoom ñëpp maa leen boot sama ginnaaw gis nga lii ngeen di wax ci moom ñun ñi ko jun ñun ñi nga xam ne ñun la nekkal bokk ak ñun sans ñun ñoo xam ne nekk ci moom Junior baax na baax goo xam ne mënuñu koo féetale fenn ñun ñëpp nag la yemale waaw alalam kenn du ko boole kenn bëggul kenn jooy bëggul kenn wax bëggul kenn def leen man na kii moom dañ ne nit li ma la wax rek commencement bi li ma la wax nee naa leen nit buñ ne dafa baax laaj leen ko mbokk ya dëgg la te kii dafa am gërëmu ndayam am gërëmu magam man maay seen taaw ñii ay rakam lañu waaye amul fenn xaajale Junior amul fenn xaajale ñun ñëpp la seddoo suñu xol ñun ñëpp la seddoo suñu xol bëggul kenn mer bëggul kenn bëtam xonk dégg nga man loolu laa koy ñaan man a toujours yàlla na ko yàlla musal ci cet ku bëtam xonk dina ci dox ba mu jeex
ku xew la dina ci dox ba mu jeex ci kaw sutura bu lay jox loxom bi du xam ñaata la lu la xas ba jox pare na ca fàtte na lam la joxoon man nag sama rakk la déggal ñoom ñëpp maa leen boot waaye moom yàlla dafa def ma féetewoo ko dama ko daan boot sama ginnaaw gi laa ko doon boot te ba naa ko force bu ma ko masaanee am su ma jëndalee ma ne ko jëndal ko yàlla def nag mu màgg nag fecciwul kóllëre mu bëgg ma lool daaw damaa feebar bu metti fu ma toog dama koy wax feebar boo xam ne ginnaaw yàlla ak moom mii yàlla laa jiital de ak moom mais bu ñu sàgganoon kon tey duma taxaw fii dañ may génn sama kër sama doom yaa ngi ni duma fen seen kanam dañ maa jàppoo mu taxaw ca buntu hôpital bi ne indil leen ma ko ba ma ñëwee daf maa dogaale ñu gën ma urgent mu jël lépp ngàll ko ci bopp ma ansaar ñu analyse ma sama diggu bopp ba sama yow tànk analyse yu seer ndax man dofuma lim fere si man ëpp na 500 000 wala mu jege ko junior arrêté na liggéeyam ndax man di xëyatul sama doom yaa ngi nii di daw ci hôpital di daw ba yàgg am benn femme bi ne ko waa Kole xanaa yaayam dafa entré lu muy daw ni ci hôpital bi ñu ne ko magam moo entré junior lekkatul junior naanatul jël ma teg ma foo xam ne daf maa defal loo xam ne du ma ko fàtte ba koroog may sàngoo suuf te barki Seydina Muhammad bàyyee naa ko ak yàlla sama xol laa ko tubbee junior oncle junior seexluwuma ay yërëm lay jëlee këram ma sangu ba set mu solo ma ay yëre di ma jëndal samay ordonnance su may génn ordonnance yi yëpp moo ko jënd ba mu jeex analyse bu ko gën a seer ci kaw ba ci suuf scanner lépp mu defal ma ko mi ngi nii jëmmam ji mënuma koo fay dama koy ñaanal ak yàlla mais lii muy def ñun ñëpp la ko def nag ñëpp la ko defal nee naa ko nag da ngay dem kenn du la téye parce que Seydina Limaamu nee naa ko da ngay dem kenn du la téye ba après bi bëgg a ñëw ma bakaal ko ma ne ko junior mi ne ma ne ko ba tey maa ngi kër Kole laay nee naa la kii kenn dootu ko présenté ci réew muy artiste bu mag actrice boo xam ne tubaarkaal la lu mu see dëgg la nuyu nañ la soxla si maa ngi lay fay bu baax maa ngi lay fay yaa ngi am jàmm yaa ngi am jàmm maa ngi sant bu baax tey ñu fekk la fi nga xam ne rek mooy kër Kole laay ci appel Mame Limamou Laye waaye nga ñëw sa kër naataango sa rak sa xarit xaw ma sa mag nga wuy si ko waaw tey nag yaa ngi may laaj ci ku ma sawat muy Kole Laye Maxtaar di sama doom di sama xarit ñu bokkoon Arco Dakar mu nekk xale bu ndaw di ñëw ne may yaayam ba mu ko waxee ba tey tegeewu ko lu muy def dina ma wax lu mu xam dina ma wax lu mu am dina ma ci boole macha allah te mu invité ma ci bésam bi mosuma ñëw ci appel c'est la première fois ma ñëw te moom moo ma yëkkati man sama jóg yombul te moom sama doom bi su ma yëkkatee rek damay jóg loolu war a sama déplacement ak sama dérangement waaw. loolu war sa déplacement ak sa dérangement réew mi ku ne xam ne ni doy na waar ak jaxasoo na waaye moom mu nekk xale nekk ci milieu bi nee na lépp lu mu am rek at day màggal bésu maamam bi nga xam ne rek mooy Seydina Issa Rouhou Laye. dëgg la xale yi léegi dañoo jël slogan bu doy waar mooy diine ji lañu fonk. kenn ku nekk fa nga bokk bu at bi ñëwee mbala buñ koy màggal la nga cay def la nga ca mën ba bu ëllëgee suñu borom yokk la ba nga yëg ko ba nga xam ne boo koy defaat day gën a neex sama doom ji appelu maamam bi daw ci dara chaque année da ciy dem ba jeex mu am jom lool nag li dal xale yi dalu ko toog réglé xam mooy kan yem place am jom nangoo teel a xëy guddee wàcc sama doom ji macha allah doxu dara ñàkk fayda lu mu am appelu maamam bi moo ko gënal bés bu mu am da koy denc ba appelu maamam bi taxaw barke yonent bi xanaa ñu ngi lay jaajëfal maa ngi kontaan di leen waaw kontaan naa ci yéen kenn du sama doom ji Laye Maxtaar kenn du moom bésam bi yàlla na ko yàgg a def ñu fekkee te ànd ak wér ba chaque année ñu wuy si ko bu neexee yàlla waa kay jërëjëf